nit boo ko tanee dimbali ko te yàlla rekk tax te képp koo xam ne yaa ngi koy dimbali ko mais naturellement bul xaar retour defar rek te yàlla tax. nit dina fàtte wala des fois sax l'être humain ingrat, nit des fois sax dina soxor, des fois nit fayee la lu gën a ñaaw lool garaawul. yow xoolal yàlla rek, yàlla laa taxuduhu sinatun wala nawm, yàlla du gëmmentu bay nelaw. nit ñi nag dinañ fàtte des fois fàtte démb, mais yow bul regretter lu baax loo mës a def. lu baax loo def bul ko regretter, bul ko rëccu mukk. waaye lu bon loo xam ne wees na nga def ko, loolu nga war a rëccu jooy di ñaan borom santaal na la jéggal te dootoo ko defaat. mais lu baax moom bu ñëwaatee sax defaatal. kon dimbalil te yàlla rekk a tax. te képp koy jàppale tamit bul jàpp ni yaa ko gën, yàlla moo la teg place boobu teg ko place bee. kon boo koy jàppale def ko te yàlla rek tax, avec le respect, avec vraiment nga bañ ko tuutal, ne le sous-estime pas, ne le méprise pas. jàppale nga ko ci benn mbir, xëy na ëllëg moom moo lay jàppale durant toute ta vie, yàlla rek a xam. bu dul loolu sax defal rek te yàlla tax. yàlla ne inna allaha la yudiu ajra man ahsana amala, yàlla du neenal jëf ju baax. kon nañuy def lu baax, loolu moom mooy définition jullit. yàlla ne yéen ñi gëm yàlla yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum, yàlla mu ne waf'alul xayra la'allakum tuflihun. nañ def lu baax te yàlla rek a tax. yàlla na yàlla boole ñu ci ñooñu, ndax ñooñu la yàlla dencal aljanna.